si affaire nandite la quoi affaire tilo oil bi la tàngalaat xon bi nii mais bi yoon nandite la xam nga bëri dañoo def fi cuune naan tulaw oil dugg na fii far tulaw oil bindi ne leen da ngeen di fen mais bii moom waxul tur dafa joxe naan ay Qatar la xamu Dubaï la jógee ba pare am beneen saa mi naan dañuy def xamu nañu ubbi commission d'enquête ñu enquête amaana sax Sonko du ci laal après ñu seetal ko wax ji yëpp pour dugal ci bopp nit ñi que ni voilà waa ji daan ko koy financé gis pexe moo jeex seen pexe moo jeex sénégalais xam nga lu mu leen mën a wax dem leen ngeen jëli seen i carte te toog xaar ñoom xam nañ dañuy daan ñoom xam nañ ko ñoom billahi élection yi bu ñu nee 8h la bureau de vote yi di ubbi am leen ful la 6h du matin dem leen taxaw jël leen seen i carte xaar gis ngeen ñii après élection yi foog ñu am nuñ def leen te ñoom parce que ñi dañu yabaati tom lu taxaw fi mu naan ay jàpp patriote yi di leen fenal 20 milliards xam nga 20 millions de dollars